asalaamaaleykum mbokk Nouvelle Vision TV 313 tey ñu ñëw ci seen émission bi ñu daan def rek saa su ne ci xew-xewu jamono su ngeen xoolee jamono ji xew-xew yi bari na tool yi bari na ci dëkk bi mu am jafe-jafe yoo xamante ni chaque jour dañ koy jànkonte ci réewu Sénégal ndax jàppoon nañ ne nguur gii fi toog bu yàlla dogalee ñu ñëw dinañ am solution ci réew mi waaye ñu gis ne boobu ba léegi bi ñu tàmbalee léegi coow rek lañ fi bàyyi ñaare dama benn papa daf ma daan wax mu ne ma nguur gi dañoo dajeek opposition bu doy waar opposition yu xam réew yu jàgg ci nguur ñooñu boo naree opposé ak ñoom dafay metti ma jàpp ne nag xëy na peut-être loolu moo leen dal soo xew-xew yi tey dama am ku may félicité mu tudd Barthélémy Dias li ma koy félicité nag mooy jëf jee mu jëf fële ca Masaalikul Jinaan mu rafet lool ñu rafetlu ko nag trop te mu wér ni mënoon na ko defoon feneen wala mu def ko ci jàngu bi njëkki ko fa ay déedéet dafa xool ne moom li ko teg foofu askanu Sénégal ñoo ko fa teg mu tànn ci nag ni Masaalikul bii bërëb la boo xamante ni bërëbu askan bi la ñëpp ko jullit yëpp ñoo ko bokk kooku boo xoolee jëfinam moo lay wan ne lii lañ soxla ci nit boo laajee ban jox la da ngaa war a jublu ci liggéey waaye laaj réew ñu jox la ko nga bëgg nekk di weranteeg nit ñi di xastanteeg nit ñi ku ne nga ne ko mën nga ak mënoo loolu laajuñu loolu ci réew mi te wax jooju su ma ko junjee kii ko moom xam na ko Barthélémy ñu ngi koy félicité di ko ñaanal lii nga xamante ne moom la mbébét fii ci Dakar yàlla na ko yàlla may mu mottali koog jàmm Barthélémy liggéeykat la su ngeen xoolee biñ ko fi joxee fii mairie Mermoz lam fa def bokkoon na ci le meilleur maire du Sénégal ñëpp di ko wax jàpp defar maireem def fa lu kenn defut ci Covid bi rek def fa liggéey bu doy waar nit ñi nag di ko wax gaa lu mu ànd ak xadar liggéeykat la te yàlla may na ko pas-pasu xam-xam waaye nag boo xoolee Barthélémy fi mu jógee tamit foo mu mën foo mu tamit mu am xarañ googu ndax ku jóge ci PS jaar ci Ousmane Tanor Dieng jaar ci kii nga xamante ne tey mooy Aminata Mbengue Ndiaye da koy wax ne ne tantam boobu mënu ko xarab kii di Tanor Dieng ñëw nag nekk ak kii di Khalifa Sall ku ko xam ko ci liggéey am pas-pas gëm boppam nangoo liggéey mairie Dakar bii rek ba mu ko fi yore moo ko fi mujjee yore waaye ba mu ko fi yoree gis ngeen taxawaay bi mu ci taxaw liggéey bu rëy bi mu fi def ci mairie Dakar demoon na ba nguur géele fi nekkoon daan ko xeex ci taxawaay ba mu taxaw woon moo waraloon tey jii dooley Khalifa Sall ak li waraloon tey jii jafe-jafe yooyu ban tëj ko ci lu mel noonu ci la bokkoon waaye nag soo ñu dellu si waatee ci Barth kuy waajuram ñëpp xamoon nañ ko mooy kii di Jean Paul Dias ku ko xam ko ci wetu Macky Sall waaye moom loolu dérangé wu ko ci mu wéyal li nga xamante ne mooy actam li nga xamante ne mooy doxalinam ci wàllu politique kon Barth ñu ngi lay remercier dégg naa maa ngi seetaan kii di Assane Diouf ak Ketchup ak kii nga xamante ne mooy Fadam ñu ciy wax bu am solo parce que dama seetaanaat benn hôpital bu mu créé fële ca Liberté 6 ma gis mu am ci liggéey bu am solo bi mu fa def nit nag lii lañ koy doyee mooy liggéey lu bari jëf lu bari te noppi waaye wax rek lu ne nga dugal ci sa làmmiñ lu ne nga wax ko ngir lan yow mu mel ni nekk li nga doon xeex ban jox la ko da nga koo fàtte priorité réew mi lañ soxla comme priorité bii Barthélémy Dias xam ko def ko hôpitalu dialyse nga ubbi ko ne gratuite la ku ñëw na nga inscrire ñu boole la ci biir bi loolu yombut
lii la ñuy doy yéen mairie yi lii dafa war a doon exemple ci yéen waaye mairie Sénégal yi nag li ma ci metti ñun nag ñoo gën a bon mairie ñun moom golf gii ñoo gën a bon mairie ñun dañoo xamul ndax am nañ maire sax boobu looloo ma njëkk a jaaxal parce que xeex nga ba ñu jox la mais nga jëf ñu gis tàmbali na fii benn pavage fii ci parcelle unité 1 muy Khadija Mayakor loolu de laa gisee gum ci élan bu mu teg ñu ngi ko ciy félicité yàlla na ko yàlla may mu yeggali koog jàmm xam naa ne xëj na tàmbali la xëj na nag dina am yeneen yu ci nekk waaye nag na mairie yi jël exemple kii di Barthélémy Dias buñ jugee ci loolu mooy damaa dégg sama benn xarit animateur mu wax bu am solo mu ne nañu Diomaye ñëw dimbali ci Sonko effectivement ndax sonal na askan bi yow koo xam ne bruit rek ngay def bruit rek chaque jour yaa ngi ci bruit ñun Sonko man damaa jaaxle dama defe ne est-ce que moom bruit da koy dundal saa te nag dama am benn kilifa bu ma waxtaanal barki dem mu ne ma est-ce que Sonko nekkul ci tànk yàqal Diomaye gaa yi na déedéet ndax ñoom ñaar umpale wun waaw mën naa ne waaye dama gis ne nit ki de bu jiitee di ut yoonu bu mu defare waroo ko wutal ay noon mais li ma gis nii dafa mel ni Sonko ci ay utal noon Diomaye ci la nekk ndax chaque jour yow nga attaqué xuloo indi problème yow da nga ne premier ministre nga ñu xëy nga ne ñooñu nañu xaar dinañ leen fa jëlee est-ce que yow yaay joxe décret bi ñuy génnee nit ki foofu ça veut dire Sénégal moo lay wax ne léegi yow la nga doon xeex bu njëkk léegi da nga ko faa bàyyi léegi yow ñu ñëw di ñëw jëfin bu gën a doy waar mooy yow yaay président bi yaay premier ministre bi ndax yaay dogal léegi kon décret ba Diomaye génn laata ñun koy jot ba décret bi war a génn tey jii ñu diffuser ko ci li nga xamante ne moom mooy Télé Sénégal yow nga génn ko ne ko ràcc ça veut dire que moo lay wan ne ñun Sénégal am nañ problème même suñu justice bi da ngay toog di leen tuutal mënul weesu yow fi nga toog yaay wax ku ñuy jàpp yaay wax suba dinañ leen jàpp lii ngeen def mais jàppal man nee naa la chaque jour mën na la li ngay coow nii yëpp jàppal nit ñi ku jël alalu réew mi jàpp ko nga juger ko comme condamnation à mort sax jar na ko parce que alalu réew mi képp ku ko lekk te askan wi amoon soxlay hôpital amoon soxlay li nga xamante ne mooy njàng dund nga xañ ko sénégalais yi jël alal jooju profitoo ci lekk ko nañ la tëj ci kaso bi ba damm caabi ji waaye yow da ngay bëgg a yéex dafa mel ni yow Sonko xamoo yoon wi nga war a jaar moo tax ngay tatone chaque jour nga ne dinañ jàpp diw chaque jour nga ne dinañ jàpp kële wala pour lan amul sens dama bëgg nit ñi nee nga dañoo def bàyyil procureur def liggéeyam procureur moom mi nga xamante ne tey jii mooy maître des poursuites kooku mais nañ na su dee nit ñi dañoo def mais bàyyil procureur def liggéeyam mais yow place procureur nga bëgg a jël te réew mi nag dañ la ko jox ngir jafe-jafe réew mi mburu maa ngi nii waa ñi nga xamante ne ñooy jiite mburu mi ñi ngi menacé nee nañ ñi ngi la may 1 mois su ngeen deful la ca war danañ delloo mburu ba fa mu nekkoon problème maa ngi déglu léegi waa ñi nga xam ne ñoo yor mbiru soble bi ñi ngi kaas ñi nga xamante ne ñoo yore tey jii li nga xamante ne moom mooy wàllu assainissement yi tamit maa ngi dégg ñuy kaas nee nañ la nga leen diggoon ci li nga xamante ne moom nga waroon def fële ci Tiwaawan ak yenn kii yi dara gisuñu ko fa waaye yow mën nga ne yow ba nga toog ba léegi nit ñi dañuy ñaxtu rek chaque jour 6 mois nga fi defagum ñaxtu yi gën a takarnaas foo romb ci réew mi ñuy coow foo romb ci réew mi nit ñaa ngi am problème xëy nga dàq fële ca port 700 personnes 700 waaye yow est-ce que xam nga li nga def ñaata nit ngay xañ seeni kër la nga xamante ne mooy dépense man affaire boobu moo ma gën a metti li ma gën a metti bokk na ci li nga xamante ne tey ji réew mi soxla na ko yow da ngaa ñëw ne pour créer emploi nga ñëw pour dindi emploi dàq rek yow ba nga toogee ba léegi gisuma loo créer ñu ne lii Sonko créer emploi bi teg ko lu dul jële fi ay nit dàq ay nit ñun gisaguñ lu ngeen def ci lu mel noonu ñun nag
dañu xaw a maar ci coow leeg yéen a def lii su ngeen mënu leen ak yéen du ngeen ay opposition ñun sant ñu la loolu ngay wax yëpp xam nga lu ñu la sant nga wan ñu yoon wi ñuy war a liggéey réew mi la nga waxoon ne am nga projet bi am nga xam-xam bi yéen ñi nga xamante ne nag yéen ay opposé ma wax leen ko parce que yéen a ko féetewoo tey dégg naa Abdou Mbow ma ngay wax fële dégg naa ku ci nekk mi ngi wax fële am leen fulla waa ji nee na du ñëw assemblée mais am leen fulla gi nag mooy lan dama leen koy avertir léegi man bu doon man danaa la woo ootal ba nga ñëw boo ñëwee ma jug dem sama yoon du ma sax wax ak yow dama naan bopp bet ñun ñëpp dañ naan bopp bet jugee ci assemblée bi génn abal la bàyyi la fa suñ ko defee rek léegi su ko defee loolu mooy lu gën a gaaw comme yow tegoo ñu ñuy nit respecté woo ñu la doon gën nag mooy ngeen bu yegsee rek ba mu toog ba installé bu nuyoo bu ko kenn fay nag yi ñëpp génn abal ko su ko defee léegi boobu mu xam boppam parce que kooku respecté wu leen man nag nit boo ma respecté wu dama lay wan ne respecté woo ma man tamit ma ñàkk laa jox cër loolu rek moo fi nekk de parce que réew mi loolu la laaj démb maa ngi seetaan kii di Pape Malick Ndour mu wax bu am solo nee na nit ñi dañ ne woon moom dafa daw mu ne moom passeport sax amu ko amul passeport diplomate la yoroon bañ ko jëlee ca nguur ga lañ la ko delloo juróomi yoon la ma sa tukki nee na ci bi mu nekkee ci nguur ak léegi ñu taf ko fu ne ñu taf ko Pape Malick Ndour dafa daw directeur ISRA dafa daw ku ne ñu taf la nee na da ngaa daw Farba Senghor sax toog naa fii samay nit ñu ne Farba daa daw man nag Sénégal dama xam nga lu may metti ci ñi nga xamante ne tey ji ñoo yor nguur gi ñoom leneen moo waroon nekk seen occupation mais xam nga lu nekk seen occupation kii daw na kaa ñu boole kii étage am bee kii yéreem bee mu sol kii oto bee mu yor ñun on n'a pas besoin de ça xam nga lu ñu soxla ngeen ne ci jafe-jafe réew mi ak coonay réew mi ngeen wax ne réew mi daa nekk ci jafe-jafe réew mi amul xaalis réew mi dafa ngeen jublu ci loolu ñun loolu lañ soxla waaye dinañ leen jàpp dinañ leen waa yow nit ki boo koy xabal bu yàggee sax mu daw parce que doo ko jàppati fii laa dégg ñu ne Lat Diop dafay génn ngeen ne ko dootoo génn yéen koy génn ngeen ko est-ce que loolu mooy yoon yow Sonko yaa naan bu kenn génn xanaa sax loolu procureur ko moomoon wala mu wax ko waa police mais yow yaay génn loolu yaay ne kenn du génn fii de kenn de laa fi dégg ne moo génn muy Mame Mbaye Niang yéen xam ngeen Mame Mbaye de yow Sonko defe naa xaw ma ku xamul Mame Mbaye waaye xam nga Mame Mbaye waaw Mame Mbaye moom defe naa moom keneen mooy wax ci Mame Mbaye wala tey ji mu am pitu ne Mame Mbaye mais yow Sonko doo ko wax bu ñu jógee ci loolu nag dañu dem ci beneen kii xew-xew bii sax bugguma ci yàgg parce que xam nga tax nit ku tekkiwul dara doo ko teg dara kii di Cheikh Oumar Diagne wax naa ci sama benn vidéo bu mujj bee ñun nag soo gisee ñu ciy wax di ko répété parce que dañu xaw a dañu dem man dama dem benn moment boo xamante ne nit ki ngay jiiñ la mu doon est-ce que yow bokkoo ca loolu laay laaj question boobu laay laaj yow tey nga ne jumaay Tuubaa dafa am dañ fa dessin kiiwu franc-maçon jumaay grande mosquée dañ fa def yëfu franc-maçon mais wan ko nit ñi demal nga ne leen mi ngi nii ça veut dire li ngay wax cohérent wul nit dafa war a màndu yow amoog màndu te jullit li ci yàlla santaane mooy nga màndu te yow màndu woo yow sax jullit moom dañ ko war a xoolaat su dee ab arabisa nga nee nga yow ci tarixa cheikh nga bokk ci tarixa tiijaan nga bokk yow tarixa tiijaan soxlawuñ ko mel ni yow nit ku dul wax dëgg nit kuy dénigré ay nit yow donte da ngaa xamoon lu bon ci nit sax li lislaam wax li suñu borom wax mooy nga màndu ci nga xam fa ngay yem ak moom mais yow màndu woo jamaay ma la teg nag fële ca pale ba da nga ko waroon wax ne ko pale bi daa am mbiru franc-maçonnerie yaa ko waxoon te ñu koy dégg nga ne pale bi daa am mbiru franc-maçonnerie bi fa nekk ay photo ay lu ne xanaa ba nga fa duggee gisoo loolu mbaa génn nga ko bu leen sonal nit ñi ñun xam nañ li ngeen bëggoon wax a wax ba fay fen ba falu fen rek ba falu léegi fen ngeen a fen ba kenn comprendre tu leen léegi yéen a ngi fenal jàmbur ay buuru Maroc léegi moo la dese di ko fenal di ko sosal nga la sax nga respecté
ñi nga xamante ne ñoom la seeni doom yi ne fii ak suñuy doom ya nekk biir Maroc nga jox leen cër mais nekk kilifa ba pare kilifa saa boo waxee ñu ne li muy wax du dëgg ñu teg la fenkat quand même respecté leen nit ñi fen nag du fi bañ man moom moo koy wax ndax sa premier ministre moo njëkk a taxaw fii traité ay nit fenkat ñu koy dégg yaa taxaw fii ca Grand Théâtre gone yi taxaw nga ne leen fenkat yi man dama la koy rappeler chaque jour de yow Sonko yaa ko wax kon suñu traité say nit fenkat dañuy xam ne ñii kat liñ leen traité ci yow mii la njëkk a jóge man nag samay wax du ma ko ragal foofu ma wax ko diplomate yi ngeen war am naa diplomate ñëw leen waaye ma ne ko sama diplomate bi de bu ma gars yi dañ lay wër si boo koy doo ko déclaré gars yi ma ne ko am na nañ ñëw gi nga fii Sénégal du ñu ragal man des fois su ma dégg ñu ne noonu noppil des fois ni ne noppil wóorul ne fi man 100 mètres kenn gënu ma faa xam ne xam naa fa man ragalu ma fa xanaa feneen ngeen may yóbbu xanaa ngeen yóbbu ma Koutal peut-être wala feneen arrêté nit ñi duñu ragal man gisuma lu may ragal ci doomu aadama su dëgg jotee ci digg bi laay jaar wax la ko lu tax nit war a xoqatal moroomu doomu aadamaam mel ni yow ki ngay xoqatal du sénégalais comme yow nguur rek boole leen wala politique rek boole leen tax na nga ne nit ki du fi noyyee nit ki fi du fi waxee nit ki du fi solo yër bu rafet nit ki war fi dawale oto bi war fi am kër gu rafet yéen ngeen toog ci réew mi barki démboo njaay ngeen ne da ngeen defante ay nit yéen defante lañ leen fale su doon defante rek leneen sénégalais yi fale fii du ngeen falu parce que da ngeen ne da ngeen am projet nit ñi ni wóolu seen projet teg leen fi man waxi Diomaye du ma ko wax fële parce que Diomaye ko am yar la maa ngi koy félicité ci demam ji mu dem Chine liggéey fa liggéey bu rëy taxawaay fa taxawaay bu am solo loolu lañ soxla waaye du sa premier ministre bii ne ci réew mi di xuloo rek di xaste di yëngal mag ñi da nga ne da nga tas STC xaw ma ak conseil économique tasal assemblée bi da nga war a jiital man bala ma may am lu ma neex nga tas assemblée bi soo ko tasee rek bu boobaa nag ñu xam ne yow nag li nga doon wër yëpp matal nga comme yow ba nga ñëwee ba léegi yàq ak tas ak rajo rek nga nekk arrêté leen yéen da ngeen a yor njaboot jël seeni njaboot dugal seeni biir kër di xëy di liggéey di leen indil lu ñu jariñoo ngeen ne keneen waratu ko am ngeen ne da ngeen koy xañ ñeneen réew moom lañ toll léegi Sénégal mooy ki la war a nax defal la kooku moo lay yàqal waroo am liggéey nañ la dàq sénégalais mooy yéene nit nañ ko dàq nañ ko na feebar bu deewee sax ñu ne moo ca gën fii laa toog say ndaw kii di nekk 2S wàññeeku ñu koy ñaan ñu naan da caa gën moo doon wax lii moo doon wax lee nit dafa war a am worma jullit mu warta yéene moroomu jullitam lu bon man nag taf leen ma ba suba ngeen 72 heures ma wala ngeen 80 heures ma faalewu ma leen fi may tëjee nag sama waxtaan dégg ngeen xew-xew yi fi am barki dem moo njaay ndaw ñi nga xamante ne ñoom leen retourné ñu jugee bitim réew amoon na fi ci jamonoy Ablaye Wade bu ngeen fàttali ko ci jamonoy Macky Sall bi amaat na fi waaye lépp foofu lu mu fay tënk rek mooy gis nga tukki jagle la ku ci yàlla jagle ku yàlla ne di nga fi génn benn semaine wala 2 jours wala 3 jours da nga koy def ku yàlla ne nag ci yoonu tukki ba ngay dee te ngay rek yam waaye lan moo ko waral question boobu li ñëpp war a poser lan moo waral ndaw ñi di daw di génn yaakaar bu tas ndaw ñooñu ñoo doon toog fii di sonkale ndaw ñooñu ñoo doon toog fii di kassorol ndaw ñooñu ñoo doon toog fii tey jii di xeex kii nga xamante ne mooy nguur gi fi jóge muy Macky Sall léegi ndaw ñooñu dañoo découragé ba jaral na leen ñuy dugg gaal bañ leen di wàññi di leen indi fii kon Sénégal daal nii la baaxoo nañu dàq nañ fi jóge Sénégal il faut que ñu xoolaat Sénégal doxalin bi suñu jikko yi ñu seetaat ko segg ko ñun amuñu benn wor mooy feneen kenn respecté wuñu su génne jotee sénégalais bi la ñuy génne su dàq jotee sénégalais bi la ñuy dàq ba kañ
kon suñu réew mi nag nañ ko toggaat defar ko xoolaat bu baax li ñuy def tuuti rek ma tënk benn mbir dafa am opposition bu ñu ne moom mooy chef opposition yi ñëpp xam nañ ko Amadou Ba dañ ne dafa woote le 9 lan la woote nee na dafay créer partem yàggul ma dégg ñu ne Macky Sall tas na Benno Bokk Yaakaar bi ma ko déggee yàggul xam nga lu waral tas bi ça veut dire nee neen Benno ba ñu dalee nekk ba léegi ñoo nekk ensemble léegi nag jot na ku ne nga demal sa bopp ñu créer leneen li lan la question boobu la ñuy posé leneen li lan la war a doon ak kan moo ko war a jiite ndax gars yi naa neen retour Macky Sall la ñuy préparé man dégg naa ko ci ay weewu bay ñu koy wax waaw mais Amadou mii war a créer nag partem taxaw le 9 mu ne da koy créer ñu ngi koy xaar le 9 ñu déglu Amadou mi nga xamante ne tey ji moo war a woote le 9 lan la war a woote sénégalais yi nga xamante ne ñoo ko geddoon jël fal Diomaye Faye mii